Di sante Yalla bu baax di ubbi ko suñu waxtaan yi baax bi nga xam ne moo di baax bi ñu fi dajale mu di la ilaha illa allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne la ilaha illa allah miftahu janna maana la ilaha illa allah moy chabi aljanna la ilaha illa allah buñu wax baat bobu dafa am lumu ëmb lumu ëmb moy al iman wal islam wal ihsan baat bobu mo ëmb ñetti mbir yeb motax wax la ilaha illa allah du doy te and la jëfé wata sun borom subhanahu wa ta'ala ne wal asr inna al insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr maana sun borom dafa giñ ci jamana jep ni mi ngi giñ ci jamana jep ni nit dal ku meuna do ku sanku la ku ñak la luddul ki nga xamne waxna la ilaha illa allah ba mu ca joge mu jefe santane di warte fi di julli di koor di joxe asaka di ajmak mbole min din kan yi yi nga xamne amul teunk ak yi am teunk moy yi nga xamne lu melna asaka ñepp mënañu ko lu melna ajmak ñepp mënañu ko way julli ñepp lañu ko wax koor ñepp lañu ko wax illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq ndekete se mbokum julit nek ci safan nga ñew genné ko ci def yitté ba mu dañ ci farata la ci yow lu nga sétan ko farata la ci yow nga genné ko ci luddul deug wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr jëfëndiko deug itam dafa dis dafa metti motax ku muñul du ko mën mañe rek nga genn ci manumako muñ ko manumako lay wax manuma nenu tumako muñ ke rek fay metti way da fay jall motax muni wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr nga gis ni ñi yalla yebal ci jamono june ñi ngi set fan lañuy aw ngir sauver seen nit ci jamono yonenti alayhi musallam do suñu borom yoni yoni len yabal ay ndawam ñuy ay malaka ñu ñew ci ñoom ne len wote len ni wole nit ñi jeme ci yalla waye ci ni koku ñoñu lañu wax ay yonent yonent yoy nak duñu wacc ci xéet duddu dañuy fekk ñoñu doon ño xamni dañu xawa yaatu xawa yaako mais yaako ñu dañuy xawa yaako ñu dogale leen bala ñu yaako lolu motax yeneent bu ñew da fay wote ci ni ñu gëm ni yalla kenn bu ñu démé nak ba nangu ni yalla kenn ñu ni yalla joju nak neena def leen bi bayi leen bi ki nga xamne def nga ko kilifa te nga gëm ni sa kilifa la da ngay dégg ay ndigalam di sori ay terem bu ñu demee ba gëm ni yàlla am na gëm ni yàlla yónni yonentam bi yonent bi ni yàlla nee na jëfe leen ni bàyyi leen bi ci noonu dañuy gisee ni yonent yooyu alayhimu salaam ku fiy jóge da nga fiy bàyyi ñi nga xam ne ñoom ngay yebal ci ay bërëb di wax ni
bilib sangam nek fa waxal nit ñi bilib sangam nek fa waxal nit ñi bobu pexem lu fi ma sa nek la di dema dem ba ag ci njumtuwaay yi kenn man to ci ben bilib wax ak aduna bi kepp ko xamne gem na li koku di wax dana ko top lolu mo andi seen nguuri aduna yi taxaw ci lool ni nguuri aduna yi taxaw ci lool non la nguuri alakhir taxaw ci non neexu ñu xamna waye fi mu nekk ni ku ci ag ci yoyu maqam buy wax da ko mëna deg may da ko mëna deg modi ni xamni suñu borom amul benn bërepp luddul délégué na fa nit ko xamni moy jubbenti nit ñooñu di leen tek ci yoonu jubb yoyu nak mo andi nga gis ñooñu nga xamne yalla wërsegal na leen yoyu ñu am ci yegg ñu sét seen njabo sét képp ku leen digal ñu nga def leen ci benn ëtt di leen tuddé daïra xam nga daïra moy circonférence daïra maana su fekkeene léegi ki nga xamne moy yité daïra bi ñu koy nitt ni ngi ci digg bi lool tax qutbu daïra qutbu daïra yalla bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëb nabi yeb dajé mom mo nekk ci moy qutbu daïra ñepp mom lañuy sét sallallahu alayhi wa sallam qutbu al qutbu moy pour ñu wax qutbu daïra sallallahu alayhi wa sallam ñepp dajé mom mo nekk ci dañ qutbu daïra mom nonu mu nekké qutbu daïra ëb nabi tasaro nekk ay dawa'ir daïra maga ak daïra yu digudom ak yu tuti borom kër gu nekk qutbu daïra na ci kër su ko defé bu jégué yitté yi mu war taxawé njabot gi dañu war sét ci mom motax borom kër responsable do añak rek waye responsable na ci seen diiné lu ëpp lu mu nekk responsable ci seen aduna motax fiñu tollu ñoñu nga xamné ñoo feñon ci jamaa yoyu nga xamné xawon na am lejj ci aduna bi ñu fexé ba teureut ci seen kureel yi ñu tédé kureel lu tasawuf seen kureel yoyu ñu teeloon na dafa am lu mu doon liggéey lan la doon liggéey defar ruuxu nit defar ruuxu nit ngeen am ñoo xamné li leen yitteel moo di defar jëmmi nit kuñ ci wax ni kan mooy seen professeur d' éducation physique ne diw xaw na noo rey mais ak seen sëriñ bi leen doon tette jëmitiyaan ñu de loolu moom xamuñu ko sax kon yaram bi day farlo nga ba dëgër na yaram bi fexe nga ba dëgër na fexe nga ba wér na te duloo nelaw rek ba mu dëgër te tëdd nelaw ba mu wér waaye yaa ko téye di ko yëngal di ko waajal di ko waajal ba mu mel ni mu mel ruux bi moom nga gën a war a waajal ba mu àgg ci fam bi mais nag kenn gënul dellu ganaar kenn gënul taskare kenn gënul dellu ganaar kooku nga xam ne sàggan na ba waruwaayam bi gën a yooy aji war ci waruwaay bi gën a yooy aji war ci waruwaay bi mooy lan waruwaay bi mooy ruux gi aji war ji mooy jëmm ji boo fexee ba jëmm ji moom àgg ci fi mu war a àgg te ruux gi nooy doo dem fenn moo tax ngir waaja ruux gi nan lañ koy waajalee fóot ko ci ay bàkkaar ngir fóot ko ci ay bàkkaar nan lañuy def ñu mbareel baatu lan astaghfirullah ku mu doon ci yow lu muy ubbee jataay bi mooy astaghfirullah ngay wasifa mais astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum ngay wérd laasib yani astaghfirullah nga ubbi zikro asi jumaat ngeni astaghfirullah kon astaghfirullah
moy li nga xamné moy rag ruh bi fot ko ba set ko moy da nga takkol di wax astaghfirullah budé yaangi wër budé wër do setal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni lélé lool né nak di kër do adama di kër ma boba may jéggal sama borom di wax astaghfirullah timiriya setal joju wax mana ndax mom sunu borom bi mu ko wax mu ne ko yow dara top la yow senge ndax mom du yamal ko xamni da fay def safaan du ko yamal ki mu yamal da fay set wet kenn du ko man joxe ben yoon setal ngir lo xamni limu len di tele li ci jox fi mu ne ndax da ngeen ko diglu nanu noppal way ñay wax nanu noppal ñeneen lañu sax ñu leen ki lu muy wax mi taxawal fi lu muy wax xana tay birki dem birki lu muy wax waye ci anam gi ngay deg ni batu astaghfirullah alayhi salatu wassalam daf na jangal ni nan ko bareen waye du mom moy def lu waral lolu man nan ko bareel rek nañu bareel di wax astaghfirullah wa astaghfirullah lan le firi modi lima nekke bamu melni jafena ni manuma ci genn mangi sakku numu gëna kawé ñeegal sama borom ngir mu sétal ci astaghfirullah astaghfirullah mangi sakku ñeegal xam nga batu ghufran al ghufran moy firi mur bamou dat ci suñu borom bu mure suñu bakkar bamou dat ndax gisati nañ ko kokku moy maangi ñaan suñu borom mu mural suñu bakkar yalla nako yalla barka astaghfirullah allah bamou ba su fekke li yaa ko tudd yalla jaamu yalla gi moy feñ fof moy wétal ki nga xamni mom nga wara wétal ci jaamu yalla gi ndax lan moy aji bind ji wété bind amul kenn ko dimbali ci bind modi aji teub boko degi moy ki jox ki mo amal li tax mu mën féné wërsel fuñ koy jëlé motax tani ke wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu allah wa iyyaka nasta'in yow suñ borom bi lañuy jaamu duñ la bolé dara yow suñ borom bi lañuy yaakaar duñ la dendalé dara ya wété lepp ci nonu ngay giseni astaghfirullah yow da ngay ñaan jogeñ sa borom di tewlu ni ndax yelo nga lool yow mi nga xamne tilim mi nga la wër ci bor woné lamin bedji nopi tanki dibi tini mi ngi la wër ci bor mo ne nga nan so borom mural ma samay tilim tilim fot ma ci ba ma se wa thiyabaka fa tahhir maana bu fekkene ñi ngi japp te li ci biir di xol bi jotagul set ci dara ñapp lolu ci biti du moy luy jëriñ ci pey suñu borom subhanahu wa ta'ala motax na nga selal ci yene jëme ci sa borom jek bébé nga yegg ni doomu adama yépp na nga selal ci yene jëme ci
bul am lendem diko denci ci soxol jeme ko kenn ku ma la satal ci lol wa thiyabaka fa tahir soxol nang ko laba wa rijsa fahjur sorel lepp lu do yalla sorel di boone ci sa jaamu yalla lu meuna do sorel xiram ak lu ko niru lepp lu na dox sa digeenté ak sa borom sore ko bo joge fofu nak ci astaghfirullah yaa ngi melne def mo waccay bi amna ko xamni bala koy wax set amna ko xamni buy wax ben yon setna amna ko xamni dana wax ñet yon ñent te du yegni sax mi ngi wax astaghfirullah legi kon nga tewlu ni ñew jaam bu doyali bi nga xamne mo fess da rek baka mo ñew ci buntu pey yalla bi di ñaan suñu borom fot ko bamu set ngir mu meuna dugg ci pey yalla xana nak bu fekke ni yaangi wax astaghfirullah ba ba ngay agi ci fanwer yon dana fekk na xana tewlu nga lolu ba ngay wax astaghfirullah ba am temer yon dana fekk xana tewlu nga lolu setal na nga digi ni legi accident ci buntu pey yalla nga di ko nak allahumma yaangi jakarlo subhanahu wa ta'ala nan ko allahumma accident fofu nak yow nekati li nga doon def yeb waccay astaghfirullah yaangi doon wacc waccay bi nga xamne mo yell ci yow ci xurwo ci xurwo nga bëgg dugg ci pey bobu nga bëgg dugg ci bërepp bu tedd bobu nga bëgg dugg ngay ñew nak yaangi ci buntu pey bu sedd bi di wax sama borom allahumma yaangi jakarlo mom eh yow borom turu kawi ak melo yi sedd yi ngi lay ñaan li nga no sant te mënu nuko nga wutu na defal nako ndax sama borom mo wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi yalla an ko def malaika an ko def kon yeen itam julli ni def len ko ngeen ñew wone seen doyo di ak seen ñak kata ak seen ñak man dal di ni nun mënu nu waye no ngi lay ñaan yow burum turu kay ak mënu seen nga wutu nu defal nu lolu nga sant modi allahumma salli muni sallu ngeen ñew dess ni ka allahumma tolokhlu ba fi tolokhlu yam delo ko ko ñaan ko mu defal nu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yangi ñaan. Lo ñaan la. Yangi ñaan ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñaan bi ngay ñaan ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam pour sa bop la. Ndax mo ni bo mo ko defale ben yoon. Suñ borom dañ la ko jox fukki yoon. Wa suñu ben nun. Fukki suñ borom ben suñ borom ëppeneer na nga def ben salat sama borom jox la ko fukki ma seet wax di ndax du laaj wacca ndax du laaj seet ni ngi koy waxe ndax du laaj bala ngay ñew nga waaje suñu ndax du laaj itam teggin nga gis ko xamni mi ngi toog ñepp ñi ngi wër ñaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim ma ngay gess fi am ngay wax ak li bala ya gi sax bo atul mo rocce ko dem faji a jom delu ci wax xam nga lolu biñu né la halqa moy sakk bi ñu def ñen ko sallallahu alayhi wa sallam da fay wax ni
buñu toggé non da na mbolo mi toggé amna ay malaaka yi wër bobu jamana yi suñu malaaka sangi benen malaaka ya ngi ni wër gëm nañ ni malaaka ya ngi ni wër ni ñu gëmé ni mi ngi malaaka ngi ci moggu kenn ko ni ci xam nga bo gëmon ni yow buñ do rada ngeen di wax rada tax tax ngeen def lan ñu tax ki nak ñu ni la malaaka ya ngi la supp ma yalfuzu min qawlin illa ladayhi raqibun atid malaaka ya ngi lay supp kaddu gu jup jël nañ ko jëf ju jup jël nañ ju xew jël nañ ko kaddu gu xew jël nañ ko kaddu gu jup dana firi bu xew kaddu gu jox rek jël nañ ko jëf ju jox jël nañ ko do set li ñuy da ngay joxal bu dé kaddu do ko set bu dé jëf do ko set waye nak bo paré xam contravention lañ day def taxna taxna nga dal di taw di wala ha dañ lay amand taxna nga bañe dank ba jall yoy nga xamni du sax jëm ni bu nek fofu waye xam nga ni lolu mom day toxal mbir ni yobbu ko ci fañ ko soxla ha nga dal di nak yoon ko xamni ti tangé ci aju yeb top na lu doy war legui kon yow bes bo ñewé ba tok astaghfirullah yi nga doon wax yeb yaangi doon tewlu nan lay duggé ci pey nga ni nak allahumma yow ngay wax ak suñu borom war nga fi doxal keneen sa digënté ko yaangi mel na ko kuy jang alquran karim tek alquran diko jang bëgg bok ci waxtaan té yow bi ngay jang alquran yaangi wax ak sa borom nga jéki sa dëgg ko ba sa aju jeex nga dellu sa non ñu la koy téré fofu non nañ la koy téré fi bul jog mu gëna bi nga toggé ludul mbir mo xamni mën ta ñak nga dal di jog rek nga ko dellu sa ñu ñi yeg ni dafa am ay téggi ñu samonté ay téggi nonu nga jaar fofu nak di ñaanal yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam sayon la batay yaangi dem ba aksi nga nak ci li nga xamne moy di dis te mëno ci won ak muy pebu sel bi yaangi nek fofu nak di wax naan la ilaha illa allah La ilaha illa Allah La ilaha illa Allah Menna adilaj Kan mouna khamal li ngay wax Fujile li ngay wax Ya ngi tago Gani seyyiduna Muhammad Rasulullah Ski Nini kon njukkal ko Gani alayhi salam Allah Njukkal ko Kila jangal li Amro njukkal dudul nga ñew defat salatu alayhi salatu ngani alayhi salamu allah legi yaangi ñew nga dugg ci jawharatul kamal jawharatul kamal koku li ci nek ci ay leeram luñu tënk la joxe kenn ku nekk rek dana ci duy lu mu atan rek kenn ku ne dana ci duy lu mu atan setan Allahumma salli wa sallim ala ayn ar-rahmati rabbaniya koku mom lañu tagge yonante bi sallallahu alayhi wa sallam min jawharatul kamal في مدح السيد الرجال انا كو سن بروم نغ لا نيان غا واتي خيوول تي يرمندي جيغا خامني مو جوجي تي يوم ني تي نو خامغا
صلى الله عليه وسلم اني انا الرحمه المهداه انا الرحمه المهداه انا الرحمه المهداه انا الرحمه المهداه انا رحمه المهداه انا الرحمه المهداه مودي موم نانا موم سانغري صلى الله عليه وسلم موي يرمدي يالله دي منو ماي مانان defalagn yalla lu tolna mu jox ni yenente bi sallallahu alaihi wasallam wa tahniku ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ci nonu allahumma salli wa sallim ala ayn al haqq allahumma salli wa sallim ala talat al haqq ala talat al haqq bil haqq légi nak yoy yeb da nga ñaan suñ borom mu wutunu defal nu di mu sakku ci ñun ñu def ko ci yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam boy ag ci ñettel bi nak fofu ci nga am nak tuti katan bu mu def sa salatu fofu nga def sa salatu فمن صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه من ينيان يالله موتشي تيران تبي صلى الله عليه وسلم خيول بو خمني دانا نو ماي تي سبب خيول بو نو من خم كان مو ينان تبي صلى الله عليه وسلم صلاة تعرفنا بها إياه عارف بيوهني لا يعرف الله إلا الله جل كما لا يعرف المصطفى إلا هو عرفانا يعني لك خمبطا يعني أنت بيت صلى الله عليه وسلم يعني لك خمبطا ماذا؟ نوارا جفن لكو التجين تي جتا أيوين يتوى لنشي ود لب لنشي ود موي waaj ngir mëna defal defal bo xamni da nañ ci jëlé té da ngay aduna ak té da ngay amaxira yalla nako yalla amin maana amu ci lem ñu lay def la dafa and ak yaa ak té gi té itam wérante ñu sori ko wérante nañ ko sori nañ ñi wétal suñu borom nañuy tewlu yenente bi sallallahu alayhi wasallam diko magal tewlu biñuy tewlu yenente bi sallallahu alayhi wasallam diko magal ñi nga xamne ñom la joxay ni ñi ñoy ñunu wutu di yobbu yenente gi nga xamne mom lañ leen yone won ba yowal qiyamati yeneen di set ci jëm yonentou bi sallallahu alayhi wasallam do tax bo degi ñu wax naan la sidina cheikh rabbi allah ta'ala di tud ñi fi jaar ñepp di ay goor yalla ku mu ci mëna do na ngay jëfëndiko teram ak xormal xam nga yéne ngeen di woy bul xas bo di yu bul di ko gaara ko do di ko doy ndax waay yalla la yaa ngi ko wax ah legi kon yow bul xas bo di buñ la wax képp ko xamni ma ngay askano pir yalla la yalla bi rek modi la ilaha illallah ñi kay jangale dañ fi nek diko jangale ba yowmal fi bu boba nak fexel ba bok ci ñi leen bëgg rek benen bi mom soy ko fexel ba bok ci ñi leen bëgg ki jangale la ilaha illa allah ak ñu ni vom tollu ci jangale yow na nga yik diko taxa jox mo la ci tane ko ko xorma way ya ki ci tane waxtaan la mo nga dimbalé ko
lenen le mom amul solo yenn ci yalla musa su yere fe jota yi ngeen di tok fe yene ngi tewlu ñew ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim ba bi ngay wax naan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin digeunte bi nga tambale ba ngay teral di soufi lenn lu ñu yalla wutulo fi itam lenn lu ñu yalla yow di soufi lenn lu ñu yalla di soufi kenn ku ñu yalla wutulo fi itam kenn ku ñu yalla ki ngay tudd gannaaw bi nga julle ba nopi tok benen togin dem ci ki nga doon tudd bi nga ne Allahu akbar fofa dara taxawtu sakana assalamu alaykum julli gi mat deug yalla ñoo nga xamne and nañu ci baatu Allahu akbar ngir dugg ci bi yalla bi sedd ba bëgg genn nak ni assalamu alaykum ñu ni ko waaw yow ñu li nga paré mu waaw da paré nga ci julli gi ni dédé lutax mu ni ma nga xaar julli gi ci top ko ko nga xamni julli gi mu genn mi ngi xaar julli gi ci top mi ngi wajjal julli gi ci top ki mom dundam gep mi ngi nek ci digeenté jaamu yalla ak yaakar ka mi ci digeenté iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu waqtu jaamu yalla gi wa iyyaka nasta'in yep nek jaamu yalla samaayen nek di ansar ci la bokk nek di ansar ci la bokk ansar ci la bokk yep ci jaamu yalla setal ya ngeen bismillah subhanallah nga pare ngeen alhamdulillah digeenté bobu li fi jaar yépp jaam yalla soore fe ñi ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala war seugul jariño kaddu yi nga xamni ñoy kaddu diine yi jup ci aduna bi lepp lu ci njumte suñu borom ye gëlu ndax li ñu ci wut benn intérêt nekkul ci nit di soobu ci wax yalla di ci wax suñu borom kumi ci mëna doon da fay defé ni li mo amé rek njub la mu di ko wax nak mu dess nak ki deg ki deglu mi ngi xelam li ci kan la dim ki la yalla lay wax mi ngi xelam ki li muy wax ci fan la dem ndax ci bopam la dem mu xolé ba mu leer ni mom de yalla do mu wax legui nak ni ci def moy ndax tegu na ci yow ñu la tegu ci yow su fekke ni gennul alquran ni ki gennul sunu rasulullah sallallahu alaihi wasallam deme wol bakana koku ci yalla rek la neew ku ci duggal leneen lu mu meuna doon dafa feñ bala fay jégué suñu borom dana ko wëni motax dañu wax ni ni deglu